béjjén ci poids lourd waaw borom Thiès borom xabaan ngi noonu waaye borom kaw la ndangaan moom seen waaw su la ñu noonu ndeysaan te débat di ànd ak doomu ndey ja Bamba Gajah Muda l'avanceur de Muda Lamine Gajah Muda sampu na béjjén de habillé en vert et blanc waaw Gajah Muda sampu na béjjén fii ci Palado ndeysaan poids lourd 23 novembre 2024 ndeysaan borom Muda ji noonu borom Île du Saloum moom ca débat débé moom Gajah Tas Yakar ndeysaan Tas Yakar sampu na béjjén sama gaay waaw ànd ak doomu ndeyam Alsaan bi tey borom jaxaaw Tas Yakar ndeysaan ko ni borom xam sa cosaan waaw Tas Yakar sampu na béjjén sama gaay waaw Cheikh Sarr nee na ma xàmmeetuma gaay ndeysaan ki mooy Tas Yakar borom xam sa cosaan lambu yaa ngay changé de waaw alu jaxaaw ndeysaan si kambay ba sayna waaw Pierre Marie Mbour Pierre Marie sampu na béjjén de Pierre Marie Mbour la de ndeysaan waaw waaw ndeysaan moom ca débat débé moom Pierre sama gaay waaw Radiakhé sampu na béjjén ndeysaan ñu ko ni Palado bi tey ko tardé di nga tardé lu garaaw ko ni Lamine Diop Radiakhé Ablaye bu Radiakhé sa mbër baa ngi noonu ndeysaan Fodé Sossokh seen mbër baa ngi noonu aca Bébé Ould Sindia wax Bébé Ould sampaan na béjjén de ndeysaan ñëwoon na démb ci poids léger yi dafa ñàkk waaye ñëwaat na tànn ci saa si poids lourd yi ndeysaan Bébé Ould
waaw waaw ndeysaan dafa ñëwaat tànn ci saasam waaw waaw kooku borom Ñaaxar la ndeysaan borom Sangare waaw waaw ndeysaan tout droit l'entrée de Sa Thiès Thiaroye ndeysaan Sa Thiès bu Bawol la ñu noonu l'avancée de Bawol Sa Thiès car mashallah nee la daaw def na saison bu baax moom Sa Thiès kooku mooy borom Bawol waaw waaw Sa Thiès Thiaroye si ka mbayam ngor bu Toubacouta ndeysaan Sa Thiès samp na béjjën sama gaay waaw waaw laga ñu door la ndax kan waaw waaw ndeysaan laga ñu door Sokh la ilaha illallah Papa Ngane samp na béjjën waaw waaw Papa Ngane Sokh samp na béjjën ànd ak doomu ndeyam Joogu Juuf borom Gambul ak Saliou ndeysaan si ka mbay yaa ngi noonu de Jili Sarr ndeysaan Papa Ngane Sokh waaw waaw moom ca débat bi moom Papa Ngane ndeysaan Thiemokho ouverture saison bi ci région de Kaolack ak li ko war ndeysaan Ngor Niakh samp na béjjën la ilaha illallah Ngor Niakh l'enfant chéri de Farabougou l'enfant chéri de Mbel Sok borom région de Kaolack borom Gandiaye waaye Ngor Niakh le pensionnaire de l'équipe nationale du Sénégal la ilaha illallah la mujj jaxasoo na ndeysaan jëlal ma grand Cheikh Faye bu Ngor Niakh Tony Ngor Niakh Fouta Bour Saloum lan moo xew
Buur Saloum moo ngay retourné lan moo xew ndax effectif bi ñu leen may moo matul wala ak licence ku daal licence samp na ko jël licence ku daal licence samp na ko jël Touba ku ñëw na ko ci biir kenn nag kenn xamul lu xew Toubacouta Buur Saloum ndeysaan Toubacouta samp na de waaw Toubacouta samp na ko ndeysaan Sika Mbaye ñoo nekkoon problème bi ndeysaan li indi dafa bëri nee nañ am ne moom poids lourd day wàcc lambu te bu ñëw mbooloo moo koy topp loolu yàqu ci dara waaw liñ koy may mu dugal yàqu ci dara ndeysaan ndaanaan la champion la day neexal lamb moom Toubacouta Buur Saloum gaay yi lijjanti nañ ko dinañ bàyyi ana ndooyo dugg ndeysaan ko ni Buur Saloum waaw waaye fekk na ci biir Lamine Diop la joxe fekk ci biir Papa Ngane Soso Sa Thiès bu Thiaroye moom ci biir Sël bu Ndaw moom ci biir Tas Yaakaar moom ci biir ndeysaan Pierre Marie Mbour moom ci biir et tant d'autres borom Ponto ndeysaan Modou Jam Teeri Ponto ndeysaan borom Ponto samp na de ànd ak doomu ndeyam Sika Mbaye ba Abdou Faye wala ñu ne Paul Nokia ndeysaan waaw Modou Jam Teeri ndeysaan moom ngeen am noonu waaw Jam Teeri Ponto ndeysaan Sika Mbaye ba Abdou Faye Paul Nokia aca mbam ne Bibane Birame Mbissine Sène Birame Mbissine Sène samp na bëgg ndeysaan mbam ne Bibane Birame Mbissine Sène a Palado tey lambu Palado bi tey waxuma ne mus na am de waaye raar na fi loolu ndeysaan lambu ju mel ni ma ne ko raar na trop ci zone bi ko ni Palado production waaw waaw Birame Mbissine Sène
ay sa mbër baa ngi noonu General TV don't give me that, give me the General TV don't give me